am bokk xarit yi jàngee na jëf ci Andibac Cook ak Cultivac Télévision moo xam tout nañu fas yéen ñu ngi leen ci xibaar yi. Mbootaay midi Forum National Démocratique ak unité mi ëmb yenn parti politique yi bokk ci kujj gi ñoom nag génn nañu bis naka tey ci ab dox ñaxtu bu ñamaloon ci Nouakchott ngir naqarlu coppite ñu bëgg amal ci charte yi nga xamante nag moo ëmb réew mi bëgg kaa jaaxale ci pencuk askan wi. Nouakchott di dalal liggéeyuk juróom fukk ñaareeluk yoonuk pencuk jëwrin yi nga xamante ne nag ñoo ëmb ci kuréel gi nga xamante nag moo di kuréeluk réew yi Sahel yi nga xamante nag moom lañu ko sos ngir xeex lu ñu ko tuddee Bekkoor. Kuréel gi toppatoo wàllub jongante ca réewuma Gambie ñoom nag tàmbali nañoo nanguk dossier ñi nga xamante ne ñoo bëgg a bokk ñoo bëgg a bokk ci ka jonganteeg ndawik pincement ci ka waxtu nga xamante nag moom président Adama Barrow mi ngi ci waajal amal nemmeekoom bu njëkk ca ka réew yi Europe yi. Mbokk yi jàngeen jëf ci Andibi ak teewlu bi ak télévision mu xaabi tout ni leen ko waxee woon ci bopp ka xibaar yi mbootaay mi di ko Forum National Démocratique ak unité mi ëmb yenn parti politique yi bokk ci kujj gi génn nañu bis naka tey ngir ci Nouakchott ngir naqarlu li nga xam kon moo di coppite yi nga xam ne fi ñu toll nii nguur gi namm nañ koo amal ci charte yi nga xamante ne nag moo ëmb réew mi ñu tëggoon ko ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeen fukk benn ci réew mi loolu nag ne ñu du ci dal tax leen tey ñu amaloon lu nga xam ne moo di dox ñaxtu bu rëy teralee ko ci ab meeting bu nga xamante ne nag ñu ko doon amal ci keppaaruk jumaa ji di Ibnu Abbas ci teewaayuk ay nit yu bari nga xamante ne ñu ngi bokk ci kujj gi wante ay kilif yi nga xamante ne nag ay njiitu parti lañu bokk na ci parti bi nga xam kon moo di RFD teewoon na fa loolu nag ñi nga xam ñoo di njiiti ko Forum National di mbootaay mi ëmb yenn parti politique yi bokk ci kujj gi ñoom nag naqar nañu ci teewaayu ko meeting boobu le coppite yi nga xamante nag moom la ñu bëgg a amal jamono ji ci réew mi jàpp nañu nag coppite yooyu le du luy soxal réew mi wante du luy jëmale réew mi kanam te du lijjanti maanaam du lijjanti yenn ci jafe-jafe yi nga xamante nag moom la askan wi di jànkonteel ci jamono ji. Tàmbalituk ab liggéeyuk ndaje ci Nouakchott di ko juróom fukkeeluk ñaareeluk ndajeek yoonuk ndajeek li nga xam kon moo di ko pencuk jëwrin yi nga xamante ne nag ñoo ëmb ci kuréel gi nga xam ne moo di ko kuréeluk réewuma Sahel yi nga xam ne moom la ñu ko tabb ngir xeex li ñu ko tuddee Bekkoor ci réew yi di réew yi Sahel yi ci loolu nag ñu amaloon ko ci teewaayuk ay kilifa yi itam yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci réew yi Sahel yi rawatina ci ñi nga xam kon ñoo bokk ci kuréel gi ndaje mi itam di yegsi ginnaaw ab ndaje gu ko jiitu woon di ndajeek ay kàngam yi nga xamante ne nag amaloon nañ ko fii ci Nouakchott di ab kuréel gi nga xamante ne nag mooy waajal ndaje mi nga xamante ne nag ci la ñu ne di ndaje mu mag mi ndaje moomu nag mu mel ni amaloon nañ ko ci Nouakchott ci diiruk ñetti fan lépp ngir waajal ndaje mu mag mi nga xamante ne moom la ñu tàmbali jamono ji ngir xeex li nga xam kon moom la ñu ko duppee wàllub Bekkoor ñu gis ne nag tay mi ko fi amal jamono ji wax nañ ni li ñu ci jublu moo di fexe ba gëstu wante waxtaanee ana nan la ñuy def rek ba mën a sàmm li nga xam ne moo di wàllub dund gi ci ka réew yi ba mën koo woyeele wante fexe itam ba tëggaat li nga xam kon moo di ka dundinuk askan yi nga xam tan ñooy dund ci réew yi Sahel yi fexe itam ba toppatoowaat li nga xam kon moo di ko wuróom bi ba mu méngook dundinuk askan wi ba mu méngook dundinuk askan wi fexe ba amal li nga xam kon moo di ko yokkute ci réew yooyu le fexe itam ba amal ab doxalin bu nga xamante nag dina mën a sàmmoo ak coppite yi nga xamante nag moom mooy faral di amal ci jawu ji wante ñu mën a sàmm li nga xam kon moo di banqaas si ndox yi ba di ko mën a jëfandikoo ci réew yi nga xam kon ñoo di réew yi Sahel yi. Ci leneen ci xibaar mbootaay mi nga xam kon mooy mbootaayu ko ndaw yi nga xamante nag ñoo duppee seen bopp ndaw yi fas yéene tabax réew mi ñoom nag amaloon nañu bis naka tey seen ñeenteeluk congrès ci Nouakchott ci teewaayuk ay téeméer ak ndaw yi nga xamante nag ñu ngi bokk ci mbootaay moom le ci teewaayuk itam ndaje mi jot nañ ci ñoom leeral mboolam jéego yi nga xamante nag amal nañ ko ñoom mbootaay mi lépp ngir xettali askan
wi njiitu ma mbotay mi mom ginaaw bu mu jele kaddu ci teway ak bës bi leral na ci bës bi yenn ci ke li nga xam ñoo di ke djego yi gën am solo yi nga xamantene nak mbotay mi amal nañ ko ci rew mi ci wene nak wal ki nga xam kon moy kilifa gi nek di kilifa gi nga xamantene mo di ke directeur bi nek ci ke keur djewri gi nga xamantene mu ñu denk walu waxambaane ak tagat ya xam leral na li nga xamne moy ité gi nga xamantene nak nguur gi amna ko ci ndaw ñi wante yaakar bi nga xamantene nak amna ko ci ñom ba taxna leral na ñu nguur gi jamono yi tekna ay pexé yi nga xamantene nak dako lal jaglel ko ndaw ñi ngir seen ko yokuté ñu fatlikou né ndaje mi nga xamne kon di ñentelu ndaje mi nga xamne kon mbotay mi di mbotay ak ndaw yi di tabax ak rew mi ñu ko amal itam ci téwayuk ay kilifa ak ik ndaw yu bari nga xamantene nak ñu ngi bokku ci ay mbotay yu wuté ci rew mi ñu fassiyene ko wayal fi ci bi rew mi mu wara am diruk ñetti fan ñu ñew ci benen ak ndaje mu nga xamantene nak ci ke digënté ay kilifa yi nga xamantene nak seen xam xam dafa match ci walu tekki li nga xam kon mo jëm ci walu lak lolu nak di app ndaje mu nga xamantene nak ñu ko amalon ci téwayu ke gu kawé nga xamantene nak moy ke yëngu wala moy jàngal nga xam mo lañu mom lañu wax walu ba comptabilité ak doxal li nga xam kon mo di walu institution ci ke réew mi lolu nak mbotay bi nga xamantene mo eumb borom xam xam yoy nga xamantene nak seen xam xam dafa match ci walu tekki ci digënté lak yi nga xamantene moy lak yu wuté yi nga xam ñoo nekk ci aduna bi wërngal kep amalon nañ ko di ay bësik tagat ñu amalon ci Nouakchott ci lu jëm ci walu lak anglais ci réew mi wante nit ñi def ba man ko jëfëndiko lolu nak ñu amalon ko itam ci téwayu kay ko ndongo yu bari yi jàngé ci dara yu kawé yi ngir ñu na jeriñu ci lu jëm ci lako nga xam mo dik lako ka anglais ba tax na ki nga xam kon mo dik directeur bi nga xamne moy jité mbotay mi moy jité mbotay mi tam don kilifa ci ke penchu mu kaw bi nga xamne nak mo ëmb daw ji ci Nouakchott leral na waref gi nga xamne nak ñom ñi ngi koy amal ci walu njang ak njangalé luñu ci jublu modi fexé bëgg nak yessal wante taxaw ci yokuté li nga xam kon mo dik njanguk ndongoy ci bi rek rewmi ci walu wër gu yaram mbotay mi nga xam kon moy ke topoto ñi nga xamne ñoy ke jankonté ak yenn jangoro yi nek ci ke rewmi di mbotay mi nga xam tane nakoon moy dimbali askan wi ci ke fannu ko wër gu yaram ñomet amalon nañu bëss bu nga xam tane nak bëssu wër gu yaram la ñu and ci ñu andon ci ak yenen nek mbotay yi nga xam tane nak ño nek ci rewmi ñu jagle lon ko askan nga xam tane nak ño yewo ci ke diwanu ko liksar di am bëss bu nga xam tane nak luñ ci djublu modi fexé ba jappalé askan wo ci bu nga xamanté fa jëm ci walu consultation wanté ci bëpp fan wanté fexé itam ba dimbalé len ci ay ka garap ñu téwé won na bëss bi di rafetlu li nga xam kon modi ke jëftin wi nga xamanté ni nak mbotay mi lé kon amal nañ ko fofu lé ci diwan bobulé wanté itam di rafetlu wuy si bi nga xamanté nak yeneene ko kural ak kër yi nga xamanté ñoo yëngu ci walu wër gu yaram wuy len wuy nañ len ko ci bëss bi ba man len nak jappale ci liggey bi nga xamantene nak luñ ci djublu mo dik xettali askan wi ci walu wër gu yaram mbotay mi nga xamantene nak ñoy ka sam walu lek ak nanuk askan wi ñomet amalon nañu app jakarlo ci sene ko digante di ay ka fanik jakarlo nga xamantene nak tambali nañ ko ci ke rewmi wax nañu nak ngir mëna waxtane ana nan lañu def rek ba mëna topoto urom bi wante sam askan wi ci walu lek ak nan ci lolu ñom fexé nañu ba leral mbolam lej lej nga xamantene nak mom la askan wi di jankontel ci bi rewmi rawatina ci walu lek ak nan lolou nak wax nañu ci djublu modi ngir mana wadjal fateliku bes bi nga xamantene mom lañu ko jaglel ci aduna bi wërngal kep walu lek ak nan ci aduna bi wërngal kep muy yamok ñu war ko amal ci ke digg wër wi nga xamantene ñum ci ñu war ko amal ci digg wër wi di wëru ko mars bi ñu ne di bes bi nga xamantene nak mom lañu ko jaglel ci aduna bi wërngal kep di ko magal ko li nga xam kon ñoy topato
walup lek ak naan ci biir ak réew mi. Loolu nag ñu ay kuréel yu bari yëngu ci walup woowu ne ci wàccaay ngir mën a màggal bés boobule. Ci xibaarik bitim réew mbootaay mi nga xamante ne kon mooy toppatoo wàllub jongante ci réewum ak Gambi tàmbali naa nangu li nga xam kon moo di que dossier wuk ñi nga xam ne ñoo bëgg bokk ci jonganteeg ndawik pencma yi nga xamante nag war nañ koo amal ci que juróom-benneelug bés ci weruk avril bi ñu jëm. Loolu nag mu mel ni bëri naay parti politique yi nga xamante nag fu ñu toll ne jot nañoo jotali seen que dossier mbootaay mi bokk na ci parti bi nga xam ne kon moo di que parti wu njiitum réew ma fa njëkkoon ne di Yaya Jamme. Ñoom nag moo mel ni jot nañu seen dossier ci wetam benn parti politique bi nga xamante nag moo di que parti bi nga xamante nag moo di que parti congrès démocratique ci njiitalu ki nga xam kon moo di Mama Kande. Ñoomet fësal nañu wante wala teg nañu seen que ndënd ne nag bëgg nañoo bokk ci que jongante yooyu le ñu fàttaliku ne nag parti bi nga xam kon moo di que parti que alliance nationale bi nga xam kon moom la président Yaya Jamme doon jiite mu mel ni moo jëloon raw gàddu gi ci que jongante yi nga xamante nag amaloon nañ ko ci atum 2015 yi nga xamante nag mu mel ni bari na ay parti politique yi nga xamante ni nag jalgati woon nañ ko lu toll ci juróom-benni parti politique jalgati woon nañu que kon jongante yi nga xamante nag amaloon nañ ko ci at moomule. Ñu fàttaliku ne nag jongante itam ñu ngi koy waajal ci jamono yi nga xamante ni nag kii di njiitum réew moom Adama Barrow mi ngi ci ay que wàccaay ngir mën a amal ay que tukkeem yu njëkk ci que réew yi Europe yi. Mbokk yi fii la yam ak yéen ci que xibaar yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci bopp xibaar yi. Mbootaay mi di forum national démocratique ak unité mi ëmb yenn parti politique yi bokk ci kujji gi di génn bis nag tey ci ab dox ñaxtu bu ñu amaloon ci Nouakchott ngir naqarlu coppite yi nga xamante ni nag tàmbali nañ ko amal bëgg koo jaarale ci pencuk assemblée nationale. Nouakchott di dalal liggéeyuk juróom-fukk ak ñaareeluk yoonuk ndajeeg pencuk jëwrin yi nga xamante ne nag ñoo ëmb ci kuréel gi nga xamante ne moo di kuréeluk réew Sahel yi ñu ko sos ngir xeex li ñu ko tuddee Bekor. Kuréel gi que toppatoo wàllub jongante ci réewum Gambi ñoom nag tàmbali nañoo nangu dossier wu que ñi bëgg bokk ci que jonganteeg ndawik pencma jamono yi ci jamono ji nga xamante ne nag kii di que président Adama Barrow mi ngi ci wàccaayu que tàmbalee ay que tukkeem yu njëkk yi mu war a amal ci réewum ci réew yi Europe yi. Mbokk yi jaa ngeen jëf ci que teewlu bi ak ànde bi ak télévision mu xabituwul fi li ñam ak yéen ci seen xibaar duñ def lul di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci leneen ci xibaar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.